maanaam këccëg daan la moom. dee la ko gën yaa wax lii de. Seex doo ma ko woyal balaa ma koo daan. ay waay këccëg tey nga dee. maa la wax loolu de. këccëg bu Amérique dafa am. bu Sénégal am. këccëg bu Niger am. waaye bii laa koy këccëgee. këccëg bu Mauritanie am waaye yow këccëg bu Guinée nga. waaye gërëm gi de baaxul. yow bu la wuli jàppee. nu ma koy def. dina la xolli ba nga seet. yaa ma xam de. sangala ba nga seet. yow bi yaa ma xam. ay waay andi la riñ cinq. noonu laa koy defee. di la wuli. di la waaw. di la wuli. wokal. di la wuli di la wuli. waaw. di la wuli di la wuli di la wuli di la wuli di la wuli. ay waay di nga ko wuli. ba mu nooy de. di nga ko wuli. waaye see yaa ma xam. noo koy def. wulli ba mu nooy. ay waay noo koy def. wulli ba mu nooy. noo koy def. wulli ba mu nooy. Babacar wuli ngi nii. wulli këccëg man maa ko laaj bàyyi. yaa ne Baye Ndiaye jox ma këccëg. maa gis mu bëreeg 6 ans. waaw. ma toog sama kër ma ne waa lii est-ce que. di jóg dafa may jóg bi passé fa la ko defee woon. parce que journaliste yi ñu laaj loolu laaj la dafa warul ëpp presse parce que dañoo war a laaj rek la dañuy laaj xañ na sax. mooy point de presse. waaw xañ na sax bëriwul journaliste nag mu mais liggéey. boobaa équipe bi ak staff bi bu duggee kër gi ba. maa xam bëri xam nañ leen yàqal léegi ñu leen sës. waaw. maa xam ñu leen sës journaliste ñu leen sës ñoo leen yàq. kenn ku ne bëgg a wane boppam. ñu organisé ñoo yàqal bëri yow mbër noonu nga nekkee moom sës ngeen dekkee daa ñeen loo moom bis nga yàq ko te boo xam ne leen doo ko nuyu bu bëri dimanche amul njëriñ kon parce que point de presse bi laa fi bëri nii. presse bi am bëri kenn ku ànd ak mbër mi war a jóg. dëgg bi sax jaru ko woon parce que dëgg bi amul benn njëriñ dëgg boo demee amul benn sens dëgg amul benn njëriñ fii dafa xat fii bu ko mel ni affaire waxtaan rek la mais dara loolu la quoi. d'accord jërëjëf.